tawilun lahu duna albuxuuri fadailu faulun mafailun biteelam balaay jolu tawilun ca damzaanam balaay naan ba turbale ne ñokket bérél lii xel mi ak xol bi daan yelu ku am jooni mbaa jonkeer na xellil ma kaas yi toj mbëggeel unk bee toqal ma sondeel ci ab nelu bu may man di bay buusoo ka daanoo ka terteri na ngeen xam ne maay sëñ xaas dama miir ci sumbulu lu waay gis fi maa def tey lu ngeen dégg maa ko wax bu dee kersa ay gët kay dama gumba cib xolu damay gént ciy géntam dama réere ciy janeer ku xam tey lu say gët gis ba tax xol bi jébbulu ki yeemaa ma tooñ rek ndaxte maa ngi woon ca aljana ñu may taaj ndabi xéewal ya may foog ni maa falu di bii jooka baajee beej ci bànneex di baj-baji ndeke wànq laa siqal sama gub du palpalu li may daj ci moom moo tax damay dindi kaaf ga teg fa ak baa mu doon bàmmeel ñu suul ñu ci ñuy xulu bu doon nit ku nuy jan lool danaa fët ko jàjji ruur wutug ngepp toj boppam ba ndax ñépp noppalu bu doon jinne mbaa vampire ñu musloo ko faatiha melut nenn day waajee tagal seet si la kolu bu dee reyulit laggal na mooy wulli nit mu nooy mu xëy def ko comme ak ëkk fu mu aw ñu koy xelu ñu nox sàmba doo faj mar yi yaay doomi takk ndeeru ku lay wetli ko xal seeta wet dootu may gelu li may gëm la may weddil li may weddi lay saxal dama jommi lii comme guerre awaay nun ku nuy wallu Irak ak Iran carbone 14 jar na dekkalaat virus dëgg mooy mbëggeel takum woo nga wax alu jaraw lakk fu mu jaar def fa jalloore jaar la rek ba xam day woree kay nax te booy wàqi muy xelu bu dee gas nga foog day dëkke sab xol ba fawu cëy bu dee génn seetul buntu gàcceel na ak welu ku lay def xarit moo sooy ne yow mët la àndandoo te doo denc ay sekkare doo tooñ ba xëy balu përëntaan mi réeral ndaw ñi guddeel nga mag ñi it danga focce ci njamraax ku mos dootu noppalu ku koy sikk lay yëngal sa yëg-yëg yi daa ñëwul ku koy weddi laajal xays lay làmma num melu wéroo wérluwoo waajuloo wóor ci vaar nga dëkk dangay matt kay ëf rek su boo xun ma saw melo bu fekkoon ne yaay saaw làkk man gàlle naa ci yow amoo kersa dooru sax sa mbir nan ko jéggulu defal cam su sérieux bokk amuk xayte ak mbatiit nga moom nit ñi nii rek sax ci sëfloo ko sippalu ku koy xëy di xiif suur naa ko mën këll bis ni tey wayu xaste wookar mat ci moom maa ko bindulu du neexal sëriñ ak donga surgaaki njaatige mag ak ndaw jigéen ak góor wolof njaago ak palu du may ko muy cax-caxi say sentiment arrête waaye mbëggeel moo ñu ngay bandi bandilu amoo wenn tur woon xam amook caf ka luy saxet motoog dund ëppug dee ci ban seex nga jébbulu bu tey jii nga feexal xol bi laayif bi tuubanóor di teeteme comme sëppin ba doon saa kuloo te ëllëg nga tëj saa xel mi tabbal ma àllu kaañ defaat noon bi may kaañoo ba may tàngulu ba dax naa la bantub yàlla dandul ca àll ba tuxul end mbaa tey lan ña lay xëy di jox njalu awal nii ma aw nee bàyyi woon naa la bàyyi ma du mag yow du yàgg man it ne yaa tax ma wengulu ma far soppi saak sopp ak sama bëgg jox ko daam mi dem daw me ngir soppeem yaraw mucc am palu ki jar joxe xol be xel mi ak ruugi moo ngi nii ne barkee ma tax suñu réew mi fees dell xéewalu amul lenn lor léppam ngëneel laa ki mbég njariñ lu may jox keneen saab xol te gis bàyyi fàddilu jotee nan ko ndey ak bàyyi tasey nan ci biir jëmmam te bëgg ko gépp ak bëgg gi bëgg am solo nu ñaan xaadimal muxtaar mu nangul ñu suñ cofeel fu barkeek ngërëm xii neeti yàlla nañ ca sébbulu amul mappandoo nan àndandoo maase taggandoo ko ci faa'ilaatun ak fa'ulun mafaa'ilu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam ci wàllu fànn yëpp nag